bëggoon ñu waxtaanee benn mbir mooy li xew ci jamono ji ku nekk xam na ni yar manqué na trop ma njëkkee ko ci sama bopp fan lañ jëm. Olof Njaay nee na suñu yaay yi suñu kilifa yi am na lu ñu def ci ñun loolu ñu def ci ñun nga lawaay sama mbokku jigéen ñi bu ñu ko ñàkk bu ñu ko jël rek taxañ ko rek sànni ko ci poubelle bi. aka laa mën a dimbali fan nga mën a xamee ni fan la mën a dimbalee mooy nga jóge sa dëkk ñëw ba bitim réew moo xam da nga ñëw daan si doole moo xam da nga ñëw jàng si mais nga lawaay la yaay yaree woon valeur ya mu defoon ci yow même bu fekkee jàng nga leneen ci yeneen i jukko yi nit jëlal la sa yaay yaree woon heure booy tëdd na nekk sa xel nga koy xalaat xam ne lu la mën a dimbali la sa àdduna. ma teg foofu sama loxo di wax ak étudiante yi ñi nga xamante ne samay rakk lañ ñi nga xamante ne ñoo ma sax mag Europe dafa metti ku nekk xam na ni fii pression bu nekk moo fi am rawatina sa mbokk bu ñu xamul li ngay dund jàng dafa metti rawatina nga nekk xale bu ndaw am 18 ans wala nekk si say 20 ans nga lawaay li la desee sa àdduna bëri na naam sax jàng nga ba sa dëkk xam ne yow mii yaay élève bi dàq jàng nga nekk meilleur élève ci sa dëkk nga jël ko ñaari yoon waaye taxul nga xam àdduna mbokk yi foofu dama fay taxaw tuuti dellu ci suñu yaay yi dellu ci suñu papa yi parents bu mu bàyyi ay responsabilité non ñun dañoo soxla ngeen ñuy gunge xolal ba buñ leen gisatu bu leen bàyyi bu xale yi jàngee rek ba toll ci yenn niveau yi rek ngeen baleen ñu demal seen bopp bu boobaa loolu mooy xolal say responsabilité yi nga amoon ci moom dundi nga ko ba mu jeex tàkk déedéet seen doom yi dañ leen a soxla parce que dafa am benn problème boo xamante ni nii nit ñi duñ ci bàyyi xel man li ma gis nii ma njëkke ko ci sama bopp mooy xale yi nga xamante ni maa ngi leen di gis nii duñoo jiitu seen parents yi nekk ci ginnaaw ça veut dire boo jàngee ba mën a làkk anglais wala nga jàng ba mën na wax français comme nu mu la neexee wax dëgg yàlla sa yaay de koy déglu naam sax man blocage bi nga xamante ni xale yi am nañ ko mais man daj naa fi lu ne pression waroo nekk si sa yaay mag nga danga war a dem doxali sa bopp te man loolu sama yaay yarewu ma li ma yaree mooy bu ma génnee lu mu guddi ci këram lay fanaan ci néegam lay fanaan defoon ci man valeur yoo xamante ni nii waroo jub si samay tànk dem dëkkali góor wala dem uti ji appartement mais tey dellu leen Sénégal xale yi nekk foofu rek ay xale yu ndaw yu amul jëkkër amul dara ñooy wut seen appartement pour lan dañu am place mais la ñuy fayee appartement bi xaj na ci kër gi bu ñu yëkkati bu ñu bëggee néeg dinañ am néeg ñaata xale ñoo yor appartement di ci fay xaalis bu bëri seen yaay toog fële lu ñuy def weer ñoo wàcceel seen yaay ceeb duuli sa yaay bu la ko waxul mu ngi am gàcce billaahi sa yaay bu la ko waxul mu ngi am gàcce yëf yi du ceeb du duulin sagalal sa yaay même bu ñu xamee ni sax téyewoo sa bopp mais xolal nay gëstu di la gis man baaxuma de dama koy wax de li ma leen di wax nii da di leen loo xamante ne damay toog di yeddaat sama bopp ne duñ ma may lépp ma jël lépp dëkk bi ma nekk nii maa fi gënoon a mën a def lu ma neex mais bu ma xalaatee dama fi fekk sama nawle muy kan muy sama waajur mu nekk nawle ma créé loo xamante ne mooy rusee sama digganteeg moom fu may dem dama ko koy wax lu mu guddi damay ñibbisi xamuma fanaan àll parce que fu ma jóge xamuma ko su ma musaanaa fanaan àll daf may dóor te musuma sax fàttali ko fu ma fanaanee àll mais man Sénégal li may gis mooy xale bi fa fanaan àll dootoo ko defati dinañ la dóor ba ngay bëgg a dee mais yéen léegi moom dangay am envie rek dem fu la neex ma bëgg ngeen déglu na parce que li xew nii du ma cité turu kenn ku nekk xam na li xew àdduna riir Sénégal média yi ñu fàtte coronavirus ci benn une semaine ñii ngi woo président site internet yëpp daw dem uti ji lu ñuy dem uti ji lu ñuy jëli ay xibaar lu leen leer anamu fu mu dem mu ne dafa soxla woon réfléchir dafa soxla woon boppam dafa sonn ci pression mais lettre bi déglu naa ko mais wax dëgg yàlla doyuma ni ma jàngatee mbir bi manque d'éducation mu ngi parce que xale bu am 20 ans ñu jàpp ne Sénégal ci loxoom la nekk non pour lan dëgg la na jàng ñaata nit ñoo jàng bay yegg si fi ñuy yegg si ñaata nit kii nga xamante ne mooy président de la république est-ce que moom nekkoon na meilleur élève boo xamante ne dañoo jël ne ko Sénégal a ngi say loxo non kon xale bi li ko sénégalais yi jox dafa bëri dëgg la jàng na li ñu soxla mooy yeneen xale yi xool ci moom man bu ma sañoon moom ni mu mel dama koy mel ci jàng mais yàlla dafa def voilà kon dama ko koy nangul mais liñ ko jox daf ko attanu ko ça veut dire dem na ba amatul vie parce que ku nekk xam na ne nag xale la yenn saa yi ñoom duñu ay wàlliw du question duñ mais dañuy def di tooñ di def loo xam ne du noonu mais yow yaay bul jóg ay noppam bu ko baax président bu ko bàyyee bu ko maa ngi dégg mu ne ab ministre lañ ko bàyyee mais non attends c'est quoi pourquoi bàyyi les ministres pourquoi mais ministre dëgg waaw d'accord moom moo ko nangoo bàyyee le d'accord mais yow yaay bul bàyyi ses responsabilités ci moom waaw sa doom fu mu nekk war nga koo mën a xam parce que bu fekkoon def nga ko depuis avant muy jógee Sénégal kon defe naa yar boobu ak éducation daf koy àndaale ba fii mu nekk
mais bu fekkee Sénégal moom mooy wax mooy décider lu mu wax nga ne wax te xale yi ma gis nii léegi bu ñu làkkee français danga naan ñun kon nañ dem toog parce que ñii mën nañoo yor réew mi ñu làkk anglais nga ne noonu te fekk seen bopp yi dara nekkul lii làkk kese la mu ngi mel ne kuy làkk olof wala muy mel ne kuy làkk joolaa wala bambara wala leneen làkk la rek ñu ñëw fii ci dëkk boo xamante ni ñoom dañoo yor seen xolal li ñu gëm mooy lu waay neex def xolal diine nekku dara nekku fii lu waay neex def kon na nit ñi yeewu jëlaat seeni doom di wax ak ñoom léegi wax yomb na WhatsApp doo fay dara bu njëkk ba téléphone amul woon da nga daan bind lettre bataaxal yaay maa ngi ci lii boo tëddee nelawal mais téléphone pare nga pour dem une semaine pour noppali même plus que une semaine un mois jëlal sa téléphone nga ne yaay lii ak lii dama soxla sama bopp parce que dama toll foo xamante ni nii mënatuma te li may sentir nii soo leen ma mayul ma dem jël temps toog reposé wu vidé li nekk sama bopp préparé sama gën a amaat force ci sama jàng dinaa def leneen loo xamante ni du leen neex ça veut dire mooy li xew nii àdduna di la wër télévision yi Europe fépp di wax kon moom tey ji bu jëloon téléphone respecté yaayam xool na yaayam sonnoon na démb avant Macky Sall di ko xam avant ministre bi di ko xam kon du yegg si fii mais jëlal sa téléphone man xam naa ni xale bi bu jëloon téléphone bu tàgg woon yaayam dina ko ba kon problème bi du yegg si fii nii ba yegg si fii ba nekk nii kon bu fi yeggsee rek yow mii di yaay sa liggéey des na sama vidéo bi nag jël leen ko yéen ñi nga xamante ne ay étudiante ngeen bëgg a defar ñun yéen lañ yaakaar parce que yàlla dafa def suñu jàng soriwul mais sarax lañ ñu ngir yàlla Sénégal jeunesse am la yaakaar sarax lañ ñu ngir yàlla Europe metti na mais lu mu metti muñ leen ko buñ leen duggal ci ñoom bu ñu jël seen jikko def parce que nag ngeen ñëw fii Europe di jàng tubaab bi mu ngi leen di jàngal xam-xam mais mu ngi def ci yéen moom li mu gëm loolu lay njëkk xoolal dala naan am nga droit yow à part sa yaay ak sa papa boo amee 18 ans lu la neex mën nga koo def tak li ngay xalaat mooy génn sa kër yaay dem uti ji appartement lan moo cay xew donc dimbaliwaat leen seen doom tubaab bi mu ngi leen di jàngal xam-xam mais mu ngi def ci yéen moom li mu gëm loolu lay njëkk xoolal dala naan am nga droit yow à part sa yaay ak sa papa boo amee 18 ans lu la neex mën nga koo def tak li ngay xalaat mooy génn sa kër yaay dem uti ji appartement lan moo cay xew donc dimbaliwaat leen seen doom yi yedd leen koo xamante ni nii am na tey ku ko mën a héberger moo xam ay mbokkam wala xaritu yaay wala voilà del waxal sa doom quoi andiwaatal yaru démb ne ko mu téye gémmiñam ne ko mag bii kat day bu mu wàcc di la toggal yow na ngay jug di togg na ngay bale na ngay def lépp mais xale yi defatuñu loolu lu ñuy def mooy bu ñu ñëwee jàng bi tey dafa metti yëkkati seen téléphone ñu nga ci internet ba si cha léegi bañ na ko ba dootuñu waxati sax olof bi ñu nàmp te ngeen ñëw fii fekk tubaab ba la mu nàmp di ko wax mais lu tax ngeen complexe man tey maa ngi nii maag olof moom maag nit ku ñuul dama dul wax tubaab te ci tubaab laay liggéey dinaa wax sama soxla dina ma comprendre ba ma gañe fa la ma fay gañe donc da ngeen am fulla am fayda doo leen ay tubaab mënoo leen a fexe ba nekk ay tubaab nit ñu ñuul ngeen ay sénégalais ngeen kon delluwaat leen fa ca maam ya nekkoon mais éduquer leen xale yi s'il vous plaît li may wax dama ko wax parce que ci xol laa ko jëlee donc di ko dellu parce que lii am nii tey kenn ku si nekk dund nga ko même bu dee benn guddi ñaanal nga xale bi sax ñaanal nga ko léegi xale bi yeewu na ñëw na nee na moo demal boppam ça veut dire xoolal nu ñu sonnee ñii nelawuñu sa yaay nelawul boobu coono nga ko tegoon tey li sa yaay defoon yëpp meilleur élève bi yëpp lépp gas nga ba mu xóot suul nga loolu yëpp li ko waral manque d'éducation kon yéen yaay yi delluwaat leen fa ngeen nekkoon yéen a ngi teggi seen tànk man président ma gis président gis ministre xoolal ñàkk leen a gis laa yemale xam nga ku ma gëm sama yaay laa gëm dernier mot bi moo ko yor yenn saa yi nag day metti ngeen di wax parce que ba nekk laa mel ni dëkk boobu mu ngi lay jubbante boobu yow xamagoo àdduna mais après boo demee ba tëdd da nga naan man sama yaay mi kat lim ma wax mais dernier mot jox ko sa yaay pourquoi ma war a mën a bind lettre di ko yónnee ministre ana sama yaay xëy naa la lendemain ñu ngi may woo ma xëy gis site internet yi mais jëlal sa téléphone wala sa yaay sa xel nga dal maa ngi ci jàmm wax ji du arrêté mais nga toog plus que une semaine nga def sa lettre daal di yónnee ministre bi làkk ci say français comme si que da ngay préparer benn livre mais attends yar leen seen bopp même boo leen ñëwee ci dëkk bi te gisatoo leen ku leen yar toog leen ngeen yeddaat seen bopp man mii baaxuma de waaw waaye nag am na loo xamante ni ba léegi mu ngi ci man nee naa moom loolu moom maag moom rek ñooy deewaale mais duma ko ba mukk muy lan valeur yi ñu defoon ci man waaw
valeur yi ñu defoon ci man lu am solo la. kon wax ji jël leen ko rek ngir yàlla ak yeneen bi ngeen dégloo ko ak xel te bañ koo dégloo ak xol. loolu rek laa leen di ñaan wasalaam.